mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan. jërëjëf mbokk yi sëriñ Babacar Diop la muy jotaay bu am solo di seen jotaay kàggu mag ñi tabarkàlla sëriñ Babacar mu mel dañuy ñëw nag directement dugg ci li nga xamante rek moo di ñàkk am doom moo xam ci góor ki ku jigéen ki itam mu nekk loo xam ci wàllum faj googu itam ñu bëri xame nañ la ci itam sa génn itam lu koy war lu ci bëri loolu am na amaana bokk na ci lan moo waral li ni mel tamit dañ koy gën a gis ci jamono di dox waaye tam mu gën di bëri. wàllu am doom moom dama naan moom du ñu xëy benn bés te yàlla deful nit ñëw di ko fi faju moo gën a bëri ci liy ñëw si ñun di ñu ko jàmbat kenn ku nekk day am loo xam ne moom mooy gën a nekk sa spécialité waaye ñun wàllu am doom moom yàlla daf ñoo defal tawfeex ci loolu ñi fiy ñëw ñëpp di ko fi faju gis ñoo xam ne dañuy sëy fanweer at duñu am doom gis ñoo xam ne ñaar fukki at ak juróom gis ñoo xam ne ñaar fukki at waaye ku fi ñëw rek am aaju jooju bu la defalee traitement bi ñu lay defal incha allah di nga am doom ndax da ngay xool ne ñàkk doom moom da bëri lu ñu koy jiiñ jigéen te góor mooy jur jigéen day ëmb góor mooy am doom jigéen day wasin da nga wax ji de góor mooy jur jigéen day ëmb góor mooy am doom jigéen day wasin bañ a ko jigéen mu amee doom dañ naan wasin na duñu xam ne doom ndax jurul doom ji bu góor ki moo jur doom ji ndax deretam la léegi nag liy tax nit ki mën a am doom ci ku góor lay jóge jigéen yii rek moo ko mën a xañ am doom fibrome kyste ovarienne trompe yu bouché wala infection yii lay am mu teye ko am doom mais lu gën a bëri góor muy am problème mu wallax njaan bëri na jigéen xam ne heure bu ñu ëmbee mu dañ ñu yaakaar na rab la wala yaakaar ko siti fekk ne ku góor ki ci boppam la ndoxam baaxul wala ñaar ñi ci nekk duñu mën a dund lu ëpp 72 wala su jàppee itam balaa mat ay semaine mu daal di tuuruwaat bu ko defee ndaw si fu mu toll di am ay retard bu amee retard jëkkëram daal di yaakaar ne problème ci ndaw si la ndax ndaw si mu ëmb muy dañ fekk ne moom moo war a faju ndax yu koy waral ci góor tam dafa bëri yu waral ndoxam du baax hémorroïde bu yàgg dana lakk ndoxu góor ba tax du mën a am doom infection dana lakk ndoxu góor ba tax du mën a am doom fi ne góor yu bëri am infection duñ ko xam ndax duñu dem ci gynéco wala urologue kon duñ ko mën a xam nga defee fu ñu toll dañuy safa saw bu ñu sawee nes tuuti safaat saw loolu bëri na signe yoo xam ne infection dina koy waral di am ay ndigg yu metti yoo xam ne daanaka ay bés yu nekk mu dal leen infection dina koy waral di seere infection dina koy waral yaram buy tàng jër infection dina koy waral naq buy diis biir buy metti yooyu yëpp infection da koy waral góor ñu bëree bëri am nañ ko te xamuñu ko day dem ba àgg ci yàq seen ndox dem ba àgg ci tëlaloo leen duñu mënati dara ci jigéen bu ko defee yooyu yëpp day waral ñàkk am doom lu mel ni tam varicocèle dal na góor yu bëri bu ñu dem si urologue duñ ko xam bu ko defee day nekk seen doon ju gure yi muy seen xuur yi lay nekk bu fa nekkee benn mën na koy metti boo xam ne day jéggi dayoo maanaam di metti mel dañ koy buddi mën nay mettee comme noonu mën nay xasan tam ba guddi gi bu ñu tëddee duñ mën naaw ndax xasan
mën nay tàng jër ba dañu mujj simmi caleçon du ñu bëggatee sol caleçon ndax tàngoor woo xam ne daf koy dégager bu ko defee yooyu dinay waral góor gi ndoxam du baax su jabaram ëmbee mu dañ ba pare jabaram du gaaw a jàpp ëmb yii ma fi lim yëpp boo xoolee lu mel ni azoospermie ak oligospermie ndax fi ne bu dee azoospermie bu jàppee nit ki day dem ba walax njaanam yi seen bopp yi dañuy dagg yii seen genn yi dagg bu ko defee ay malformation la ñu doon yii itam dañuy faible ba du ñu mën a bërëngu dem yaa ngi dégg wax ji yooyu yëpp bëri na lu muy xañ nit ki mu mën a am doom. mbokk yi sëriñ Babacar Diop la mu ngi noonu ak jotaayu kàggu mag ñi tabarkàlla ci liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su ne da koy baaxee askan wi sëñ Babacar mu mel ni gis nañ fi ay po yoo xamante ni daanaka po yi waaye tamit yu ànd ak yi nga xamante ni moo daanaka xaw ma sunguf la lu demee li ni mel ni waa mbirum cuuraay bëgg nañ nga leeral ñu po yooyu ci li muy dox. waaw xam nga garab bi ñoo ko liggéey tuddee ko kuur gi. waaw. kon nag kuur gi ñu yàgg wax nag mbokk yi tey sëñ Babacar génne waat na ko ngir leeral ko askan wi kuur gi ci li muy dox tamit ak leeral gu yaatoo yaatu lañ ci bëgg. waaw kuur gi dana dox ci wàllu ñu bëgg am doom boobaa day am beneen garab bu mu koy booleel di ko def si ndox mu tàng bu seddee mu segg di naan ñi nga xam ne itam seen doole dafa néew amatul doole ci wàllu sëy daf koy dindi ñi nga xam ne dañuy gaaw di daanu ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu daf koy dindi ñi nga xam ne bu ñu sëyee bu ñu amee benn du ñu mën a am ñaar am na ñoo xam ne bu ñu sëyee tey balaa ñoo mën a sëyaat dana toog une semaine te fekk waa góor ñi te fekk xale yu ndaw lañu doon loolu kuur gi daf koy dindi ñi nga xamante ne dañuy am jafe-jafe balaa mu jóg di jël temps lool am na ñoo xam ne balaa ñoo jóg il faut ñu fayee leen loolu tële la loolu tële noonu lay commencé fi ne tële dafa am ñu commencé ci góor nga defee am signe yu bëri bu fekkee ne nit ki nga koy gis xam ne tële nga koy yor comme bu bëggee sëy parfois mu mën parfois du mën loolu képp ku muy dal tële mu ngi lay yor wala sooy sëy soo éjaculé du am doole du sànni loolu képp ku mu dal tële mu ngi lay yor wala ngay saw muy jàdd loolu képp ku muy daal tële lay yor wala su fekkee ne dafa jóg du dëgër booy ànd ak soxna da ngay jéem pour mu dugg parce que du dëgër dafay nooy am na góor yoo xam ne dañoo faible ba fi ne mënuñoo balaa ñoo pénétrer jigéen dafay jël temps loolu tam képp ku mu daal tële mu ngi lay yor ak boo defee benn doo mën a defaat beneen yooyu yëpp ay signes la yoo xam ne képp ku mu dal tële mu ngi lay yor. kon daal loolu moo ko tax a jóg moom kur gi. waaw kur gi loolu ko tax a jóg defar ndoxu góor yokk kàttanam dëgëral ko en même temps da koy réyal ndax fi mu ne nii bëri na ñoo xam ne tële moo delloo seen awra bu ñu jëlee kur gi seen awra day demaat ba toll ni ñu bëgg daal incha allah. mbokk yi. qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gaam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gaam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gaam kattan